Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. Initiative bi nag dama ci ànd ak ñëpp tous les conseils yi nga xam ne bokk nañu benn bokk yaakaar war a mat 80 wala 90 personnes ñëpp ànd nañ ci kàddu gi ñuy wax ñi ñëw ak ñi ñëwul ñi ñëwul joxe nañ seen signature engagé wu nañ ci li ñu wax nii Aïda wax na pratiquement li mu war a wax yëpp moom Ndari Maama waaye dafa am tuuti dama ci yokk ay points yoo xam ne nii damay fàttali nit ñi ci li nga xam ne nii li mu tëddee wax na ko ci conférence de presse am bi tey bu fekkoon ne moom génn na si jàmm ak salaam deful benn point de presse deful benn conférence kenn du dégg kenn puisque ñun waa Benno Bokk Yaakaar APR am nañu sutura kese la ñuy doxee kenn mësul dégg président de la république mu santaane fenn saagaal wala defal li nit dafa am point bu am importance boo xam ne dama koy wax fii léegi nag parce que moom dafa ne def na point de presse ba mu pare mu ne sama gars yi dañoo créé ay groupe yoo xam ne dañ koy saaga ma leen xamal ne loolu moom moo ko xam saaga yooyu moom moo ko xam du ñun Sénégal kenn gënuñ koo xam ñun conseil économique am nañ réserve nag bu arrêté wul wax ji am nañu réserve yu grave yoo xam ne mën nañ ko wax mënuñ ko wax fii tey mais dañ koy dànkaafu mu ba wax ji bu fekkee ne mën naa dem jubóodeeg président de la république ñun moo ñu gënal waaye na arrêté di saaga wala muy wax naka sul noonu président de la république président assemblée nationale bu dee xamu ko moom président assemblée nationale man 2006 laa ko xam 2006 ñeneen ñi nee nañu 2008 dugg ci parti man 2006 laa ko xam ku engagé wu la ci président de la république tuddeewul doom Marième Faye Sall comme mu ngay waxee moom du mbokkam balaa muy wax na xam information yu leer nañ loolu dara amu ci waxul dëgg damay ñaan nag ñu koy xelal moom ci communication nañ koy wax li am lu leer ñun ku ñu xam ñun quoi concerné xamuñu sax ci communication bu bari liggéey rek la ñu xam mais nag dafa nekkoon suñu patron ñu xam la bari ci moom loolu nag ñun ñi ñëpp dañ taxaw ne nañu am nañu réservé téye ko denc ko te mu noppi nag te bàyyi président bi muy attaqué président assemblée nationale poste député boobu mu yor li Aïda Sougou wax léegi ñun ñi ñëpp ku ci nekk da ngaa campagne ba bëgg a dee poste boobu ñun ñoo ko moom bu dee ngor bu fekkee texte yi may na ko mu jël poste boobu bu tëddee na nelaw amul problème mais nag xalaat ne ay nit ñii ñoo toogoon dem campagne ndax poste boobu nañu ko delloo président Macky Sall keroog bu ko Abdoulaye Wade dàqee dafa taxaw ñëpp ci Sénégal yëpp toog mooy leen jébbal naa la lépp ba démissionné ci poste conseil municipal am ne dese naa ak yàlla bu dee ngor la na deseeg yàlla moom bu dee gëm na li muy wax na deseeg yàlla comme ni président waxoon te mu bàyyi manipuler bi muy def nit ñi ñun saagawuñu kenn président yebalul kenn mu saaga yebalul kenn mu wax naka su dul noonu kenn déggul mu tontu ko ñun nag lii ñoo jël suñu initiative bopp def ko parce que moo nekkoon suñu patron te nag dañu am réserve waxaat naa ko une fois waxaat naa ko deuxième fois na bàyyi wax ji te ñi muy yebal nañ xam bu baax li muy wax xam nañ ko te ñoo nekkoon biir conseil économique maa ngi gërëm nag tous les conseils yi nga xam ne jóge nañ ci région yi. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.